bu soobee sunu borom sunu xutba tey ñu ngi ko fas yéene jëmale ci lenn ci àqi ki faatu nga xam ne ñu bàyyi ci ginnaawam ñoo ko war a yoreel ba keroog ñu koy fekk. àq yooye nag bëri na lool ci ki génn àddina àq yi nga xam ne ñam bàyyi ginnaaw amel nañ ko bëri na waaye bokk na ca te ëpp ca solo muy ñaan ñu koy ñaanal. mbokk yi xam ngeen ne nit ki boo xasee ba faatu léppam taxaw na lu dul ñett yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit ki bu faatoo ñett yi rek ñoo ko mën a jariñ ndax jëfatut lu baax jëfatut lu bon maanaam moom amatul léppam taxaw na ba mu des ñett. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett yooye bokk na ca mu bàyyiwoon ci àddina sadaqatun jaariya. sa dund dangaa gasoon ab teen ne teen bii day def naa ko sarax ba yawmal qiyaam, walla nga tabax daara ne def naa ko sarax, walla nga tabax hôpital, walla nga tabax école, walla lépp loo def loo xam ne dafa day jëm ci nit ñi ñu koy jariñoo rek loolu sadaqatun jaariya la boo ko defoon te yàlla tax. boo fi jógee tiyaaba jooja la lay fekk sa biir bàmmeel ba yawmal qiyaam. walla nga bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal. moo tax borom moo xam ne boobu sax wóorut ndax doom ju baax jooju nga bàyyi ci àddina ma lay ñaanal xamoo fan lay mujjee, ndax li fekk yaa ngi dund kenn xamut fan lay mujj. ndax nit baax na lool ba ñëpp yaakaar ne ak yàqale weesu na ci moom, saytaane yàqal ko. kon boobu ba tey baax na waaye wóorut. ñetteel bi yonent bi saasam nee na nga bàyyi fi xam-xam bu muy jariñoo, nga taalif téere bàyyi ko sa ginnaaw ñu koy jàng di ci jariñu, walla nga def ay waxtaan yoo xam ne day gindi nit ñi bàyyi ko fi sa ginnaaw ñu koy jariñoo. mbokk yi xam ngeen ne bari na ay boroom xam-xam yoo xam ne buñ faatoo kenn xamut kañ la, te ba tey jii day mel ni ñu dund. bokk na ci kenn Sëñ Sàmbay yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko. moom day mën nañ cee tudd ñu bari waaye ci misaal rek moom mën nañ caa yam. kañ la faatu woon te ba tey jii ñaati nit lay defar ñoo xam ne mën naa bi ñuy faatu sax ñoom juddooguñu, ci déglu ay kasetam rek ci lañ baaxe, ci lañ seex loolu bon. kon mbokk yi ñett yii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit ki bu faatoo ñett yi la fi mën a bàyyi mu jariñ ko. waaye léegi boo fi bàyyiwu dara ci ñett yi nag moom, walla nga bàyyi ko fi dara du doy fa nga jëm. mbokk yi biir bàmmeel dara du fa doy ci lu baax. saa yoo fa demee rek ci ngay xamee ne dara du fi doy. kon nag yow mi nga xam ne am nga mbokk mu fi jóge, moo xam sa baay, moo xam sa yaay, moo xam sa rakk, moo xam sa mag, moo xam sa doom, moo xam sa mbokk, moo xam sa xarit, moo xam sax muy sa dëkkandoo walla muy ab jullit, ngal la waay dee leen fàttaliku di leen ñaanal. ñaan yooye day ak am solo ci ñoom. mën na koo xeet de waaye ñoom akañ koo soxla. mbokk yi bokk na ci njariñu kii ñi ñaanal ñu faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne booy ñaanal néew yi suñu boroom day dogal nga yàgg fi. kon bokk na ci liy sabab nit ki gudd fan mooy ñu leen di ñaanal. li tax mooy ñoom boo leen di ñaanal dañ lay ñaanal nga yàgg fi, te ñoom seen ñaan faw yàlla da koy nangu ndax amatuñ bàkkaar te yaa ngi leen di jariñ. duñ bëgg nga gaaw wuyu si leen toog fi nga toog rek def ñetti lixlaas jagleel ko mboolem jullit bu faatu. xam naa ci sa xalaat buñ la waxee ne jullit yépp mën nañ cee jariñ ñu faatu da nga naan loolu mënta nekk ci ñetti lixlaas. axa kay benn lixlaas rek jullit yépp mën nañ cee jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne guddik aljuma gu jot muy alxamis ci guddi, jullit bu ci nekk war naa jàng ñeent fukki lixlaas ak benn jagleel ko mboolem jullit bu faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko defee jullit yi faatu yépp seen tiyaaba danañ leen fekk si, ñu ne leen kat lii kat diw sàngam ci àddina moo la ko yónnee ñaan. jullit yépp bu ko defee yow nga am dëkk ca loola ñaanal ko mu yàgg fi. mbokk yi am na ñoo xam ne bi ñu fi jógee kenn xamut kañ la, fàtte nañ leen bu yàgg. boo demee ci Silkul Jawaahir Sëriñ Tuubaa dafay nettali
benn nitu yàlla boo xam ne yàlla da koo defal kasf lu ñuy wax kasf maanaam mën a gis néew yi di wax ak ñoom am na ci benn nitu yàlla yu lu yàlla defal ñooñu. nee na mu dem ca armeel ya di ziyaar fekk néew yi di giiroo ñaan ñu ngeen di ñaanal mu gis koo xam ne moom jugewut bàmmeelam mu laaj ko lu tax yow bokkoo ci ñuy giiroo ñaan yi mu ne ko man de damaa bàyyi ci àddina njaboot bi may ñaanal ñaan yooyu moo fi fekk si fii doy na ma sëkk. mu demaat ba jëmmi jamono demaat ca armeel ya di siyaar fekk ka giiroo wutoon ci ñaan ya bokk ca giiroo ba mu ne ko lu waral lii mu ne ko kama daan ñaanal kat ci sama njaboot daa faatu moo tax kenn ñaanalatuma léegi ñaan yi ñuy ñaanal jullit yëpp rek ci laa bokk fi mu ne saa yu ñëwee may giiroo ak ñoom mbokk yi Yonent bi saa sallam buñ nga sàmma rek kenn balaa ñoo dem day taxaw ne istaghfiru li axikum wasalu lahu bit tasbit fa innahu al ana yusal waaye jéggalul leen yàlla seen mbokk mii ñuy soog a rob ñaanal leen ko tasbit mooy mu mën a saxal laaj bu ñu koy laaj man rabbuka man nabiyuka maa diinuka maa kitaabuka ñeenti laaj yi la malaaka yi di laaj moo xam dégg nga arab moo xam déggoo arab ci sa bindu waaye foofu moom dañ la solo wax goo xam ne arab ngay mën a wax ak ñoom ñeenti laaj yi nag saa yoo ko tontoo mucc nga texe nga yàlla nañu yàlla dimbali ñu mën koo tontu yéen bi saa ne ñaanal leen ko ndax ñu ngi koy laaj te jàng ngeen ñaari malaaka yooyu di la laaj si seen melokaan xam ngeen ko ñaari malaaka yooyu njàng nañ façon njàng goo xam ne wax nañ ne ci njàngaay ci àddina amut lenn lu leen nuru dangay misaal bàyyi rek waaye seenu njàngaay melut noona Munkar ak Nakiir ku njàng ba xamul kenn ki njàng ba kenn xamu ko xëy na neneen sax lañ koy firee mooy soxor waaye malaaka kenn du ko firi di wax di jëfandikoo baatu soxor ñaari malaaka yooyu yeneen malaaka yi li ñuy ñàng dañoo ragal ñaari malaaka yooyu maanaam yeneen malaaka yi bu ñu gisee ñaari malaaka yooyu dañuy tiit ba faatu te yow nit ki jinne gi ngay gis jonni wala nga faatu wala nga dof bu gisee malaaka simple moom day tiit ba dee kon yow nit ki nga war a jàkkaaru ñaari malaaka yooyu moo tax koo ci xam na nga koy fàttaliku di ko ñaanal te yàlla tax te xam ne soxla na ko day mel na rek ki nga bokkal di dund mu téyel la sa dépense di la ci dimbule loo soxla mu taxawu la ca mbokk yi xam nga ne kooku day doo bëgg mu faatu danga koy ñaanal mu yàgg fi lool ngir loola mu la yoral mën a continuer mbokk yi ki ñi faatu nag loolu lañ mel loo leen jàngal ci ñaan dina leen fekk na nga leen saraxeel na nga leen naafilal boo ko mënee sax na nga leen ajal makka na nga leen umraal yooyu yëpp dana leen fa fekk muy tiyaaba ci ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne li gën ci li ñuy saraxeel ku faatu nee na mooy ndox boo mënee gas forage def ko jagleel ko say waajur ya faatu wala sa mbokk ma faatu wala boo ko mënee gas teen def ko jagleel leen ko sa doole sax bu mënut lu dul rek saa yoo xëyee nga saraxe galaas gi kat jagleel naa ko sama waajur sama yaay wala sama baay wala sama mbokk sàngam wala sama dëkkandoo sàngam foofee dana leen fa fekk doon ay tiyaaba ci ñoom waaye jamono xat na xat goo xam ne yittee jamono xëcc ne nit ñi ba bëraana koo xam ne kam waroon a ñaanal ba mu faatoo la ko fàtte du ko sax yittewoo du ko sax fàttaliku lu dul at ma ngi koy fàttalikoo di ko jàngal kaamil baax na waaye tuuti na lu mu xat xanaa saa yoo jullee ba noppi war ngaa mën a jàng ñetti Ixlaas jagleel ko ñu faatu wala nga jagleel ko nag ndax ku gën a jege rek gën a yey nga jagleel ko ñëla gën a jege mbokk yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii faatu sunu boroom dana yëkkati darajaam wan ko àjjana ji mbër a dëkk ëllëg yawmal qiyaam àjjana nga kawe lool ci moom mu wax yàlla annaa lii haadihi waaye lu fan laa ko amee fan laa amee àjjana ju kawe ju rafet ji suñu borom ne ko bi istixfaari waladika lak
sa njaboot gi nga bàyyi ci àddina kat ñoo lay jéggalul yàlla ba mu jéggal la dugal la ci àjjana ji dugal la ci àjjana ji te mu ne day moom ba muy faatu ay jëfam yóbbu ko woon foofa. kon lu muy tuuti tuuti ci yow doo leen fàttaliku loo man ndax tiyaaba dafa doy mukk tiyaaba dafa doy mukk loo jëfoon ci àddina lu mu bari ci lu baax boo fa demee da nga soxla lu ko ëpp ndax est-ce que loola mën nga caa yem ba yowmal xiyaam ndax yowmal xiyaam des na ñëwagul est-ce que mën nga caa yem kon nag loolu ñi faatu ñëpp soxla dañ ko, rawatina mbokk mi la gën a jege dee ko fàttaliku bu baax ci loo man dee ko fàttaliku di ko jàngal ay bismillahi rahmaani rahim dee ko fàttaliku di ko saraxeer dee ko fàttaliku di ko defal yooyu yëpp. bu la yittee àddina jàpp mukk nga fàtte leen saa yoo duggee ci armeer ya nga nuyu leen ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. nuyu googee day ñaan la ci ñoom yoo xam ne dañ leen fekk seen biir bàmmeel te itam nuyu ga dëgg la ndax yàgg-yàgg da nga leen fekk yàgg-yàgg da nga leen fekk waaye yow mi dund itam nag kon xamoo ndax boo fi jógee danañ la ñaanal ak duñ la ñaanal kon nag yow ci sa bopp war ngaa di def ay fidaaw di ko defal sa bopp. nit ku nekk war na di toog bu toogee ba yàgg ma toog ci bërëb naafila ay naafilaam jéggalu yàlla ne lii kat defal naa ko fidaaw sama biir bàmmeel. saa yu la jaarul sa biir bàmmeel ba wan la gannaaw loola nga doon defal sa bopp dana la wéttali nga jànguru kaamil ne kat defal naa ko sama bopp. na boo ko mënee sax nga dem aj màkk nga xam ne du aj màkk gi la waroon du farata ja ndax farata ja defal nga ko ba noppi nga def aj màkk ak naafila ne lii kat dama ko defal sama bopp ngir defal ko fidaaw sama bopp sama biir bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci ñaan yu doon joxe donte am nañu ko ñu la xadis ba wérut waaye bu wérut maanaa ba wér na ndax bismillahi rahmaani rahim la fukki junni ak ñaar muy 12,000 basmala wax na ne képp kuy dund war na koo def benn yoon jagleel ko boppam bu ko mënee def ay yoon moo gën waaye lu mu gàtt war na koo def benn yoon jagleel ko sa bopp ngir mu jiitu la sa biir bàmmeel. kon mbokk yi ci gàttal daal mooy képp ko la wan gannaaw loo xat dee ko fàttaliku ci lépp loo xam ne dana ko fa mën a jariñ te loo ci defit danañ ne ko diw sàngam moo la ko yónnee ñu ngi ba doon tiyaaba joo xam ne dañ ciy xéewlu ba yawmal qiyaam yal na nu yàlla yërëm te dimbali ñu yaxfirullahu lana wa lakum saa'iril muslimin